aboneel ci chaîne bi di Kourel Vision ngir nga abonné ci yomb na da ngay bës fii ñu bind abonné dem ci cloche de notification bi nga dem tout ngir bépp vidéo bu ñu mën a dugalati ba agsi ci sa téléphone jaa ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم raditu anil mawla taala allazi rabba fuadi wax naa ni wakrim bi rabba nu sant yàlla bu baax julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool mi tax nu tal ko ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa sunu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér te mboolem li mu naal fa seeni koo liggéeyal Serigne Touba yàlla na ko yeggal te ànd ko ak mboolem taalibe yi di saare bu baax Serigne Amdi Xadi xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal sunu borom guddal fanam loolu tam wéral ay cëram ba li mu yéene liggéeyal si maam Cheikh Ibrahima Fall lamp ci kër Cheikhul Khadim mu defee ko nu kawe njortam waaye noonu la ni saare mboolem njabootu Serigne Touba gi waaye mboolem cheikh yi mboolem taalibe yi di ñaan sama borom defal ñëpp jàmm comme ni ñu ko daan defee rek ñu ngi fii ci Touba Thioroul Seck ci dëkk bi nga xam ne moom mooy dëkk Maam Lamp Sène fàgguteef Cheikh Mouhamadou Lamine Bara comme ni ñu ko waxee rek ci li nga xam ne moom la ñu jàpp ci bindalee woote bis beeg léegi saa su ne mu di ko def waaye di ko ànd ak waa dëkk bi di ko ànd ak mbooleem taalibe yi di ko ànd ak mbooleem taalibe Cheikh Mouhamadou Lamine Bara fii ci Touba Thioroul Seck ci bisu sant Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ni ko Serigne Bara def waaye ni Serigne Bara def mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi incha allahu rabbi mu mel ni tey la ngontu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp incha allah rabbi bu nu jógee ci ngontu mi nag suba nekk cant gi ñu fas yéene koo yendoo basamaan si incha allahu rabbi kon dañuy dem rek ci mbokki taalibe yi fas yéene waxtaan ak ñoom fas yéene nemme ko mbooloo mi liggéey bi nga xam ne tàmbali nañu ko démb ba tey ci bis bi nga xam ne mooy bisu sant Cheikh Mouhamadou Lamine Bara kon sëñ Moustapha ñu dem.
You got
ay góor yàlla daal koy góor wallaaya La ilaha Muhammad Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Basiro Alquran yàlla daal fal ngay nga Cheikh Basiro Alquran yàlla daal fal ngay nga kuy sa baay Fall Cheikh Mbacke Fall Cheikh Mbacke Fall Cheikh Ibrahima Fall la ilaha illallah moo di bakku Cheikh Ibrahima Fall Murid Sadiq la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah
la ilaha illallah la ilaha illallah moo di bàkkub Serigne Cheikh Fall Baye Góor la ilaha illallah moo di bàkku Cheikh Amdi Yacine Fall la ilaha illallah moo di bàkku Cheikh Amdi Khady Fall la ilaha illallah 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 Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah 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 mi ñëpp def ni ñu màggal Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Basira Alquran yàlla daal fal nga lapp maam si na bu njaayo yàlla daal fal nga lapp maam si na bu njaayo yàlla daal fal nga lapp maam si na bu njaayo yàlla daal fal nga la ilaha illallah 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 moo di bàkku Serigne Bara Mamadou Lamine la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Baye Cheikh Abdou Aziz Bara amul morom la ilaha illallah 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 fawal la ilaha illallah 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 la ilaha illallah
la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Mam Lamp Fall am nga ngëneeno Yàlla dal Fall nga yanga la ilaha illallah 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 la ilaha la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh la ilaha illallah la ilaha illallah ayca mu ngi noonu Serigne Moustapha bakk ba jib na bu ñu waxee Serigne Bamba faaw ñu ne maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baol Mouridina waaye ne bu ñu waxee bisu sant Cheikh Amadou Lamine Bara ci ngont bi ñu ne ngont maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baol Mouridina bu subaa nag nekk bis bi nga xam ne nag ci la ñuy sant Cheikh Amadou Lamine moom soxna Amine Tolo nga xam ni kii ma taxawal su ma tuddee soxna Amine Tolo damay daal di gis ay bëñam ndax ni mu mel ci soxna Amine Tolo di wayjur Cheikh Amadou Lamine Bara waaye wayjur Cheikh Amadou Moustapha Mbacké soxna Amine Tolo mi nga xam ne moo jaayante woon ak Cheikhul Khadim daal di ñibbi àjjana tey di ngont maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëg-yëg bi tàmbali na dund bis bi tàmbali na sant Cheikh Amadou Lamine Bara ñetti fanu Korité tey di 13 ans bis bi di am ban yëg-yëg ngeen ci am mu toll ci waxtu wi ci ngont maam Cheikh Ibrahima Fall ji. waaleykum salaam Cheikh Abdoul Hakim noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen jaajëfal ci liggéey bi am solo bi nga xamee ne moom ngeen di taxawee ci bis bi di ko wane ci àdduna ngir di yaatal njariñ ba ñëpp mën ci jot. dañuy ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg lool te wér te mucc te mottali ay yéenam ak i naalam te ñaanal mboolem xulafa uyi di ñaanal Cheikh Amdi Khady Baye Fall ba yan bi diis lool te maam Cheikh taawul kooko barke xasaayid yi mu mel ne suba la bisub cant gi waaye ku nekk xam na ne dañ koo baaxoo laytaale guddig maam Cheikh gii nga xam ne moom mën nañoo wax ne mooy bis bi ndax kooko mooy yoon wi lépp lu waay jëme ci sëñ Bamba su bëggee loola jag te ñoŋ faaw mu dugal ca maam Cheikh murid itam day mel ne saa bu bëggee la muy def saf xorom la muy def saf sëñ Bamba faaw mu safoo ca maam Cheikh loolu moo tax mu doonoon bis boo xam ne ma def naa wax ne ci njëlbeen bis bi rek lañ daan jëmmal waaye ñuy dem ba jëmmi jamono suñu sang bu baax ba Cheikh Aminou Mbacké xamal ñu ne bis bi dafa àndante guddig maam Cheikh ndax képp koo xam ne da ngay xëyal sëñ Bamba war nga koo gontal moom guddi googu nag bañ ci jotee ndigal lañ tàmbali saa su nekk buñ tollee ci waxtu wi ñu ciy sant maam Cheikh di ko ci delloo njëkkal te yëg ne te xam ne lépp mooma waaye ku wax maam Cheikh wax Cheikh Mouhamadoul Amine ku wax maam Cheikh
wax Mbàkke Kajoor kon buñ dee sant ak a fàttaliku ak a ñaanal bi nga ne ku wax maam Cheikh wax Serigne Bara wax Mbàkke Kajoor waaw foofu fa la lépp xewee waaw foofu fa la lépp xewee Mbàkke Kajoor symbole yoonu murid la waaye bu yoon wi mënee leer ba agsi fii tey loola grâce à murid bu mag ba Lamp Babullahi waaw te moom la lépp jagee en 1882 83 fa la yoon wi fa la lépp xewee muy moomeelu Cheikh Mamadou Lamine nga xam ne Cheikh Mamadou Lamine daf koo bëggoon ba damay wax ne bi mu koy tuddee mënoon na koo jox ku ne ndax góor ñaa ngi fi woon waaye jigéen la ko jox ngir ak cofeelam ci moom yéemu ca jëlaat woy juróom wu tedd wu sell wa soxna Seynabou Ndiaye séddaat ko maam Seynabou Mbacké moomam kon loola fa la diggante ak kóllëre ak cofeel mën a yam ak bëggante kon saa buñ ko dee sant ak a fàttaliku yell na maam Cheikh am ci lii mu ci am te maam Cheikh mooy lépp bis bi waaye nag dañoo xam ne lépp loo ko ubbee ci sëñ Bamba mu jàll ndax daana wax ne a doom sëñ Bamba bu dee buntu may caabi ba buntu nag ku ko bëgg a ubbi faaw nga jaar ko ci caabi ba moo tax lii nga xam ne ci sëñ Bamba lañ ko jëmee saa su nekk ñu koy ubbee ci moom ngir ne ubbi gañ koy ubbee ci moom dana tax ñu am yàqin ci ne sant gi ñuy def dara tëgut lépp mën na lépp jàll na te sëñ Tuubaa daana wax ne bëgg leen maam Cheikh ngir bëgg maa bëgg leen maam Cheikh ngir li mu ko bëgg leen maam Cheikh ngir lim ma bëgg waaw te kooko moo dégg sëñ Bamba daa wax ne a doom sëñ Bamba day junjuk te ku dul man yor rafaal déggul ak junjam xam ngoogee ñoo xam ne moo dégg junjuk ku baax ki xam ngoogee ñoo xam ne moo dégg sëñ Tuubaa moo tax li ñuy def te jëme ko ci sëñ bi te di ko jaare ci Cheikh Mamadou Lamine ñu di ko tàmbalee ci moom te di ko tëjee ci moom kon loolu mooy guddi gii nga xam ne moom la ñuy laytaayale bis bi di ko ci sant di ko ci delloo njukkal di ko ci kañ di ko ci bàkk ndax ku nekk xam ne ne ku wax baatub laa ilaha illallah wax maam Cheikh loola moom moo tax la ñu ne ko ma ngoog la Baye Moussa ko doon wax naan moo fi xewal saxoo sikar loola moom ku tudd maam Cheikh xam ko xam ne ak moomeelam la moom la ko Sëñ Tuubaa séddee te baat boobu waykat wa daa waxoon ne mooy baat bi nga xamee ne moo dàmm diine moo tax Sëñ Tuubaa mu dégg ma waxoon ne ku ngeen dégg mu di génnee ci aw làmmiñam baatub laa ilaha illallah jàpp leen ko sopp te xam ne du seenum noonu ndax waykat wa daa waxoon ne waxawlu laa ilaha illallahu muhammadun arsalahu al ilahu yaj'alu kulla hazihi al maani kaana lida alamati al imani baat la boo xam ne julli woor aj màkka natt asaka lépp nga ca biir moo tax képp ku ngeen ko gisee ni ngeen xam ne seenu soppale ngir ak jullit la te loolu cërul maam Cheikh la di leen dellusiwaat waaw kon bés bi am na fukki at ak ñett ñu di ko taxawal maanaam ci saayir bokkut ak bi si daan tàngal café déedéet bokkut ak bi ñu tegoon cinu baxal ma ndeysaan bokkut ak bi ñu si télé bége ba wallaay ndeysaan ci ni ko doon tee rek ci fukki at ak ñett yi lu dellusiwaat boo xoolee jamono yooya waaw ak jamono bii soppiku na waaye da ngay gis na pas-pas moo ko lal maanaam ni soppi ko mooy saayir si dëgg la waaye pas-pas ba ko bootoon ba tey moo ko indi fii te pas-pas booba ba léegi mooy wéy li soppi ko mooy saayir bi bis bi waaye pas-pas ba ko laloon ba nga xamee ne kenn xamul woon bis bi kenn xamul woon lamp moo ko daan def ak ñam ci àndaloon pas-pas booba ba léegi tey mooy mbóot mi nga xamee ne mooy saayir si nga xamee ne baatinum Cheikh Mamadou Lamine moo ko taw kon loolu rek mooy bis bi comme ni nga ko waxee liñ mën a takk mooy bi nga xamee ne tàmbali naa génn loolu mooy li nga xamee ne ma def na koo takk waaye at ma nga xamee ne ci lañ amal cant gi di ko cant ci ak wéet loolu moom ñi ci nekk sax mënatuñ koo fàttaliku mënatuñ laa jox ne la temps la ci ay at benn bi itam pas-pas lañ ko doon defee waaye fii mu ak ci tey mboolem koo ci gis boo ko laajee dan la xam ne am na ci mbetteel doonte xamoon na ne sant Cheikh Mamadou Lamine mën na àgg fu ne waaye dégg naa sax ñu ne cunu mbaxal ba sax ban ko toggee amuñu ku ko lekk gisuñ ku ko lekk ndax boobu subhaanahu wa taala mi amul lenn lu ko tënk moo doon wàcceem ndoxam la ëpp ci li wuy si woon daal di delluwaat taw bu bari da doon taw ba moo tax gisuñu ku ko lekk waaye nekkul ko ne nit ñi dañoo ñëw woon nit ñi dañoo ñëw muy taw ñu delluwaat taw boobu moo tax bañ tolle ci di séddale xéwal yi gisuñ ñu ko jox waaw booba nag ca la suñu sang bu baax ba waxe woon waxam jërëy ja am kum ko dey ca la lépp xewee ca la lépp accès fii mu agsi tey mu Cheikh Aminou Mbacké ñu di ko ñaanal moom ak mboolem ñi nga xamee ne ay sang lañ ci ñun Cheikhul Khadim ci darajaam akum mbaaxam mu rus ñu ci seen jëmm ñu yàgg ci kaw suuf te yàgg ñoo gunge am ngërëmal Sëñ Tuubaa te sedduñu ko
looy soññu mbokk taalibe yi ci ñetti fanu Korité. ñu xam ne pas-pas la ñu xam ne Cheikh Mamadou Lamine képp lañ ciy dàkk ñoo xam ne ngërëm dong lañ ciy wut ñoo xam ne yëngu gi lu mu yaatu lu mu xumb loola du yëf yi lay dëgg-dëgg yëf yi mooy Cheikh Mamadou Lamine lañ ciy dàkk loolu rek la ñuy soññee kii te loola pas-pas mooy tax ñu àgg ca yitte mooy tax ñu àgg ca ak dog mooy tax ñu àgg ca te jamono dafa xat te wut sëñ Tuubaa metti kon yooyu itam ngir ñu mën koo am aw fit fulla ak fayda jom ak ngor da koy lal. du ma tàggoog yow doo ma wax ñaari bàcc soxna Aminta la. ah kooka mooy lépp. kooka mooy yoon wi. sama waxtaan yow dama ko tëj. kooka ci tënk rek. sëñ Tuubaa da ko waxoon. ne ko dañoo baaxoowul a seexal jigéen. waaw waaye kon ñu def la nga mel ne lañ def ñu def la lu mel ne lañ defal maam Cheikh. wala lu mel ne Daarul Asan Njaay wala lu mel ne lañ defal Ceerno Birahim dan ne ko waaye nag boo liggéey yomal xiyaam lab géwél di defal ab géeram dinaa la ko defal dinaa la tagg ci pinc ma ba ñëpp xam ne yow a woon kooku mooy soxna Aminta Lo Almardiyatu jigéen ju man góor a ngoog jigéen joo xam ne si nii mboolem ku joxewaat ak ruu ci yoon dañ ko royee waaye ba dem jafee moom la woon te ci ngor ak jikko ju rafet la demee ndax soxna Awa Bousso nawleem bu baax ba nangu woon na ko comme na ko soxna Aminta Lo nangoo waaye déggin wax ak i tegginam moo tax soxna Awa Bousso nangul ko mu teeñu yan ba daal di dem moog Sëñ Tuubaa ñu des fi àggale liggéey ba. ñu ngi ak Baye Adama Sène di suñu mbokk taalibe moom di suñu xarit suñu borom boole ñu xamante ak moom tamit foofu ca Yëmbal muy nit ku baax koo xam ni liggéeyal sëriñ bi rek moom moo ko ñor ñu ngi fii ci Touba Thiorou Seck di sa dëkk di bis bi nga xam ne ci la ñuy sant Cheikh Amadou Lamine Bara yan kàddu nga ciy wax ci bis bi nga xam ni mu ngi ci fukki at ak ñett ñu taxawal bis bi di sant Cheikh Amadou Lamine Bara. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barki Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké bis bi de moom comme ni ngeen ko gisee nii rek toll na foo xam ne moom jéggi na ay frontière ñëpp ci àddina ñu ngi koy bëggee te ñëpp ci am nañ yéene di ci ñëw maam Lamp wooteel ko Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ngi ñaanal mu yàgg fi loolu te wér te yàgg ko woote ànd ko mbokki taalibe yëpp bis bi daal moom sëñ Baray kese la maanaam dara raxu ko du politique du lenn commencé sëñ Baara yem ci sëñ Baara yem ci sëñ Baara loolu mooy bëggu maam Lamp te xam naa ne bëggam googu sëñ Baara dana ko bëggale ndeysaan bis bi ndax am nga leen loo ci fàttaliku ci bi nu koy door ndax saa su ne da ngay dégg ñu ne bis day tàmbali ci ay sew-sew ndax dégg naa maam Lamp muy wax ne ba muy nekk ca école ba di jàng lana ko tàmbale woon ci tàngal café tey nu ngi tër giléem tër ay nag ak yeneen yi mbokki taalibe yi defar ndax am na yoo ci mën a fàttaliku yoo xam ni saa bu ñuy saxee rek di nga xam ne daal Cheikh Amadou Lamine Bara kenn du moom. waaw bis bi daal moom li ñu ci mën a fàttaliku bari na xam naa ne laata loolu sax def na ay beñe ak ki café ci kër gi. waaye def na ci mbaxal goo xam ni jeexut xam nga kon mbooloo mi tag bëriwul woon. mën a mbaxal boo xam ne jeexut. maanaam ci bël mbooloo mi ñoo néewoon. waaw mbooloo mi moo néewoon ba nga xam dañ ko génne ci bël ko yeneen kër yi nga xam ne ci gox bi la nekk. wallaahi. ndeysaan. waaw xam nga mbir moom boo ko commencé mu sew rek xamal ne ca kaw la jëm. ndax bis bi nag bis bu sëñ Baara nangu la. te maam Lamp sëñ Baara moo ko liggéeyloo. ñu xam ne maanaam bis bi du coobaree bopp bi mu ko liggéeyloo la. moo tax na ci ñëpp jàpp. te xam ne ma nga ko liggéeyloo daal. lu ngeen ci woo politiciens yi. waaw xam naa ne nag mbirum mag la nag te maam moo ko bëgg noonu. maam moo ko bëgg noonu buñ ci doon woo politiciens fii kenn du fi xaj. waaye lépp daal mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo gëm sëñ Tuubaa ak sëñ Baara lañ ciy woo donte mbokk politiciens yi daan ñëw sax waaye bu ñëwee maanaam duñ leen jox kàddu ñuy wax waaye daan leen tatagal day tënku rek daf mooy li ma wax léegi rek commencé ci sëñ Baara yem ci sëñ Baara. lu la yëm ci jëmmam maam Lamp li ma yëm ci jëmmam bari na xam nga nag uude lu mu wax ci deru bëy ñu ne der baat xam nga moom sama rakk la ñu bokk lépp waaye daal ku ko gën a gëm sëñ Baara gisuma ko ci kaw suuf waaw ku ko gën a yaakaar sëñ Baara gën koo gëm sëñ Baara gën koo xam ne da nga tëdd ba guddi nga jóg di sant sëñ Baara maanaam cant sëñ Baara gi yëmale ko ci mbooloo teew ak moom kese yëmale ko ci loolu dégg naa sax biig moom daa wër. waaw biig maanaam nelawun ba bët set wër na fii fépp di sant sëñ Baara ba dañoo mujj jóg ànd ak moom di ko santale koo xam ne dem nga ba ci foo xam ne da nga faa nawet di bay
bis bi ñëw nga jël sa nga wàññi sa jiwu saaf ko di ci sant sëñ Baara di ko séddale nit ñi maanaam moom mbooloo mi ñëw ak moom kese ba mu ciy wéet moom kese da ko doon def ba tey yàlla lii fekk ko ci waaw moo tax daal xam naa ne politique moom dañuy jéggal rek donte nag ku ci ñëw nag mën ngaa jël ci barke bi dem loo fii lu fi waay sàkku duñ ko am ndax suñ koy defal suñ Baara mi waaw lu fi waay sàkku rek duñ ko am waaw te lampit góor yàlla la dëgg la moom xam naa ne soxla boo ko wax mu dugg ci nopp bi moom bu amee yéene soxla ba faju dina faju ci barke Cheikh Modou Lamine Bara Abdoul Khadim moom mooy jaamu Sëñ Tuubaa la maag yow ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax. waaleykum salaam. nga am kàddu yoonu wax ci bis bi nga xam ni ma ko waxee sëñ Adama mu ngi ci fukki at ak ñett ci leen ko mën a takke ci yeneen yi nga xam ne bokku ci nga xam ne yeneen yi doon ñu tuddee tàngal kafe ni ko sëñ Adama waxee togg mbana mbaxal ak boole ñu ci sax bis yooyu waaye bis yi nga xam ne ci la gaa yi jàpp rek ñu takk ko ci rek maanaam ci fukki at ak ñett yi lan nga mën a wax dëgg daal ci bis bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di waxati rek jërëjëf Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké waaw ndax ñun waa Diouroul lu ñu am rek moo ñu ko may waaw te da ngeen a dikk ci kër goo xam ne daanaka ne moom moo ko rëdd ci ab tànkam waaw fii kër gi def fi jàkkaam daan fi jaamu suñu borom weeru koor ñëw na fii fekk suñuy waajur soow la leen laaj ak sukkar la leen def leen jël leen soow mi ngeen def ci sukkar si jaxase ba mu jaxasoo bis na ko tey ku waroon na nga dog fii ci Diouroul moom ci kër gi la ko def waaw ba mu paree lam leen wax mu neex leen mu naqare leen dinaa leen tabal àjjana waaw mu neex leen mu naqare leen dinaa leen kon loolu ab cër la kon loolu ab cër la kon nag maam lamp cëram bi du asar waaw maam lamp cëram bi du asar li ko gën a dëgëral mooy ki nga xam ne nii mooy suñu maam bi nga xam ne moo jur suñu waajur wu góor moom itam am lu ko sëñ Bara doon sant ci ay jamono mu ne ko doon ko dawal loolu mu nekk aw fas doon am lu mu ci doon seet ci moom suñu borom dogal ba mu waree fas wax dafa am fu ko fas wa dugal ba mu ñàkk ca ba kanam bañ indi ko ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ba mu dekkal ko ci tënk ginnaaw loolu ci la waajuru maam lamp mi juddu suñ Bara dekkal na ay miraara waaw ginnaaw loolu ci la waajuru maam lamp mi juddu kon maam lamp fàggateeku sëñ Bara la dëgg la waaw ñun ñi ay magam mën nañoo seede loolu waaw yàlla dogal it mu taxawal bis bi taxawal ko ci fulla taxawal ko ci fayda taxawal ko ci maanaam ak bëgg sëñ Bara ak jom waaw comme ni ko maam Adama waxee rek moom mu wéet ci da koy def mu wéetali ko ci da koy def te it ak bëgg sëñ Bara kenn mënu koo xayma waaw ndax man sama kër dafa daan nekk lu yàgg daan tëdd ba guddi mu yeewaa kër gi kenn ku nekk mu ne la pëkk ne la ndax bëgg naa sëñ Bara nga ne ko waaw nga ne ko waaw wallaahi am na bopp ci fa ma yeewu jur ga laa ko yeewu mu tëdd laa yeewu fekk mu tëdd waaw di bindi ci guddi gi kon kii maanaam di bindi waaw di wonk waaw ngir bëgg sëñ Bara waaw kon moom bisam bi bis la boo xam ne maanaam bu sëñ Bara nangul boppam la waaw bisu faju aajo la waaw bis la boo xam ne ni yombut ci bis yi waaw ndax daray àdduna raxu ci te it ñi ngeen di gis ci saaxir ñi ngeen di gis ci baatin ñoo ëpp ñooñu waaw bisu mbóot la waaw ndax ngeen am seen rakk mu am cër bii ko Serigne Bara jox ngeen féete ko mag ci saayir mu doon seen rakk ba na ko am cër nu gis nangul gi nu ko nangul wàcce gi ngeen wàcce seen bopp nangul ko cër bi ndax yomb na yombul daanaka rek waaw loolu dañuy delluwaat ci waxi sëñ Touba rek waaw ndax li ñu wax naan sëñ Touba li ñu wax attallu xat yabdu amaamal wabli wal fadlu li tali laayil waabili maanaam ceebu ak waame bu ceebu bi ñëwee mën na mooy taw bi mooy taw bi njëkk a taw waaye li ñoral mooy waame wa kon foofu la ñuy féetale Cheikh Ibra rek moom la ñuy foofu la ñuy féetale maam làmp cër bi ko yàlla jox sëñ Bara jagleel ko dañ ko koy nangul bu wér te di ko ci jàppale di ko ci gunge muy guddi muy naaj duñ ci bañ dara waaw duñ ci bañ dara teg nañ ko bët maanaam ni ñuy gardé président noonu lañ koy gardé waaw te bañuñ ci lenn
waaw ngir jëmmi sëñ Baara muy guddi muy bëccëg te ñun ji wax dëgg yàlla am nañ ci taxawaay boo xam ne nii wax dëgg yàlla dañuy ñaan yàlla suñu borom at mu jot sëñ Baara dañuy gën a dooleel waaw ndax ni ko maam Adama waxee am na ci at moo xam ne mbarag mbaxal la def jeexut waaw jamono yi nga xam ne nii ñun am nañ ci ab taxawaay mbarag mbaxal la def goo xam ne nii jeexut nga xam ne yëf yi am na loo xam ne nii laxasu na ci muy baatin te it am na ci at moom dem na ba li ñuy wax ab xayma nii xawoon na koo jafe waaye dafa dem ba ci barabu Cheikh moom Lamine Bara Mbacké mu sukk fa ñaan bay jooy daa génn motut ñetti waxtu xéewal gu dugg ci téléphone am kon kooku am na cër ci sëñ Baara. sëñ Baara wuy si na ko. kooku sëñ Baara wuy si na ko ñun nangul nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax. dëgg la waaw ànd na ma ak moom Dakar ba ca Issa Sall. am na ay yitte yu ñu fa doon dox man ak moom. waaw waaye foofa sax lañ ko yemale. waaye moom la mu doon sàkku am na ko waaye ñun teewul dañoo dellusiwaat ci sëñ Baara. tax ñun loolu rek moo ñu yëkkatiwul. bàyyi koog ay mbirum dellusiwaat ci sëñ Baara. jërëjëf Serigne Moustapha ñu ngi ci waañ wi fekk fi nag jëwriñ ji nga xam ne moom moo yor wàllu matt mi comme ni ñu ko waxee rek kenn ku ci nekk liggéey bi yaatu na yaatu goo xam ne ku ci nekk dafa am loo xam ni moom la ñu teg ci sa loxo nga di ko doxal jëwriñu matt baa ngi nii moom la ñu jox kàddu gi bu ko defee mu wax ñu moom nan la def ba indi fi matt bi ndax maa ngi for ci gaañ yi ñu naan gaa yi 10 heures ci suba ba 4 heures ci ngoon ñu nekk ci wàllu matt mi jëwriñ maa ngi lay nuyu di la siyaare. waaw ñi ngi lay fay gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi Seydina Muhammad sangu-sang yi di ñaanal Serigne Bara mi nga xam si mooy sunu wasila mu defal ñu tawfiix ak taysiir ba ñi nga xam si ñoom la ñu àndal liggéey bi sunu borom dëbbuñu kàttan ndax bokki taalibe yi ba ñu xëyee 10 heures la ñu waroon ginnaaw dëkk bi dëddu lépp ngir dugg ci àll bi jaayante ak Serigne Bara mi nga xam si ni mooy sunu wasila ngir am loo xam si ni moom la ñuy indi ci bis muy wàllum matt mi nga xam mooy waral teraanga yi bi ñu xëyee nag 10 heures la ñu duggoon ci àll bi 4 heures ci ngoon la ñu ñëwaat fii nii te boobaak léegi noppalu woon waaw te boobaak léegi noppalu woon waaw noppalu wuñ maanaam yéen nan ngeen def ba indi fi matt waaw matt mi nag yàlla dafay dogal ne bis bi yokkute da ci am ndax chaque année sunu borom mi ngi ñuy dimbale di ñu won yoon ndax bis bi gën a mën a dem ci kanam ndax bu njëkk amuñu woon ay matériel waaye ba ñu doxee ba xam ne lii ñu sumb nii nekkul lu ndaw danoo jaayante ëlbatiku wut suñuy matériel bopp yoo xam si bu ñu sooboo ci àll bi garab bu ñu songul bu ñu jëflante ak moom rek mu xam ne ñëw nañ ci kawam. sëñ Moussa loolu nag moom waroon na xam fekkee. waaw 10 heures ci suba. waaw gaañ ni lijjantee matt mi ba mu ñëw. waaw ba tey it loolu xam naa ne du ñàkk de suba incha allah da nga am lu ngeen ci fekkee ndax xam naa ne lii ngeen di gis nii. bëgguñu maanaam ñu dem ba bëccëg ñu ne matt jeex na fi tàkk amatul lenn loo xam si ni moom lañ war a taal ndax ñun duñu bàyyi te bis bi jeexul. maanaam suba yéen da ngeen di utiwaat matt. ci biir dëkk bi sax mën lii maanaam doyut waaw lii doyut ndax li ñu war a teg ci ay mbana li ñu war a teg ci ay mbana taw féexee ne loo xam si maanaam jàpp na ne lii dinañ am sax tuuti manka waaye daal li nga xam si moom lañ fàggu muy matériel yi nga xam si ñoo ko wutal suñu bopp di ngeen ko teg bët si kàttan yàlla nga xam ne bis bi am na yokku daal fa see ni woo leen daal ñu leen matt amul déedéet loolu moom doonte sax mosoon naa may jamono mais loolu dañ ciy jóg nañ ci yéen a jaayante daal ñoo jaayante ne na matt moom incha allah rabbi du manqué ci bis bi waaw ñun matt mi rek mooy suñu yitte ñun ñi nga xam si ñooy waa soldaar yi Serigne Bara yi nga xam si ñoo teewe bis bi naka ngeen gisee bis bi ci fukki at ak ñett bis baa ngi am waaw ci doonu jàpp waaw xanaa bég ak kontaan ak xam ne maanaam ñun fu ñu féete muy Seexul Xadiim Seex Mouhamadul Amin maanaam lambatuwun ndax bis bi fukki at ak ñett ñoo ngi koy doxal te xam na li ñu nekk ñun képp ku sóobu ci bis bi ànd ak ñun liggéey bi boo nattee sa bopp ren nga ñëw sóobu ci liggéey bi ba ñaqal Seex Mouhamadul Amin di nga xam ne yokkute am na ci bis bi te bis bi nekk na loo xam ne Seex Mouhamadul Amin moo koy defal boppam lu mu nangu la ndax ñun bis bi ba muy soog a door la ñu ànd ak bis bi ba tey yàlla bis bi dem na foo xam ne si tey jii ñun suñu jëm àggu fa dégg naa togg nañ ci sax mbana mbaxal boo xam ne sax jeexul nañu ci café war nañu ciy beñe waaw ba tey waaw boo ñëwee at bu jot da ngay fekk mbana yi tubarkal day gën a yokk waaye du wàññeeku alhamdulilah ndax jamono bi nga xam ne ñi ngi toog yor benn basaa jënd benn genn waa liibar sukar wala liibaru sukar segg suñu café di ko def ci bëggu maam lamp seen te nit ki yow loolu fekke woon nga ko maa ngi teewe bis bi man bokkoon naa ci ñi nga xam ne ñoo doon jàng yi te tey yàlla dogal na tey jii maanaam bis bi tey mënatuba ci am maître boo xam ne si dinaa ko jël micro jàng te loolu lépp li ko waral yokkute la
kon danoo nekk ci loo xam si maanaam ki ñu ci àndal xam na li ñu nekk ñun ñu ànd moom liggéey bi xam nañ ci lu ñu nekk waaw xam nañ ci lu ñu nekk te dañoo wax ne bis bi toll na foo xam ne tey jii ñëpp bu ñu taxawoon laa la xam ne bis bi du am Cheikh Mouhamadul Amine dina amal bis bi loolu nag du nekk loo xam si ñun mën nañ koo xam. du doon saayir waaw ñun nekkuñu loo xam si loolu mën nañ koo xam. bu yabalee jinne yi rek nu def bis bi waa jeex na te tamit maanaam boo ko xoolee bis bi daal ñàkk ci ñëw la ñuy wax waaye képp ku ci ñëw nga nat sa bopp xam ne Cheikh Mouhamadul Amine am na pay waaw. yàlla nañu ko téye at yu bari. waaw allahumma amin. nga présenté ma sa jëwriñ. waaw kii mooy sama xalifa mooy sama jëwriñ nangu moo tax maanaam ma jiite ko ci liggéey bi mu ànd ceeg man te du ma ko soññi saa bu yëgee ne dugg naa ci àll bi. da koy ànd ak yow moo du woote téléphone dana topp sama tànk ba fekk fa ma nekk ñu ànd liggéey bi boobaak léegi dara ñaawul muy nekk jàmbaar joo xam si moom Serigne Bara rek moo ko ñor. métti na de ay jaasi ngeen di jël di gor ak yooyu. semmiñ la ñu goree ak ay brin jëwriñ jiyee ci ginnaaw bu ñëwoon dinaa la wax li nga xam si moom la jëfee ci bis bi moom it ndax sama xarit la sama wóllëral te jàpp na ci bis bi loo xam ne tey jii lii ma lay wax ni matériel yi bay na ci waaram. moo tudd nan. moom Cheikh Ibrahima Cheikh Ibrahima ñëwal. waaw Cheikh Ibrahima moom mu ngi doon filmer sax waaye. waaw Cheikh Ibrahima yow. Cheikh Ibrahima mii. waaw maam lamp dafa maa soññi ci liggéey bi ne ma liggéey bi sa liggéey la yaa ngi ko àndal. moom bi ma ko woowee ci li muy yëngu moom dafa xar tànk tubéyam ci ma am matériel ndax bis bi jag moom bokk na ci ki njëkk a jël alalam def ko ci matériel yi may liggéey muy brin yi ki ci topp di sama beneen jëwriñ di Mortala Seen moo jënd marto bi nga xam ne mooy liggéey bi xam naa suba incha allah du ñàkk ne di nga fekk matériel yëpp yem nga jëlaale ko. lan ngeen di yëg bu ngeen déparé ba dugg ci àll bi jël brin yi di taaj muy métti. loolu dinaa la ci wax tuuti. waaw bisimilah. tey mënoon nga koo fekke am na ci kàddu goo xamante ni gone yi biñ ci àggee dañ koo bëmax ndax seen xaal bëmax ko mu daanu ñu di ko damm moom doy na ci seede. loolu moom nekkatul rek. wallaay lancim bëmax laa la wax de xale yi biñu àggee dañoo mu jàgg nii lañ jàpp kàddu gi di ko def nii di ko buur ba mu kii ñu féete benn côté bëmax ko mu daanu bi mu daanoo dégg yeeg kii yëpp gars yi nii lañ doon def di ko damm ba mu des ëkk gu mag gi. boobu àll ji ñëw na. ba mu des ëkk gu mag gi laa la wax de. ñu yanu ko fekk ñun fañ nekk. ndax dañoo xawoon a tasaaroo ñii nekk ca gee ñi nekk ca gee. loolu sëñ Baara la. li ma la ciy dollil. am na menn ngont moo xam si nii fii ñu demoon doon ko gori jëwriñ maam lamp seen bokk na ci biir liggéey bi yàlla mi amut kumba xam na ne yàlla seere na garab gi ki ñu ko jox moo nga ànd ak ñun taxaw bi ñu ñëwee ñu xool ko dañ ko yanu yàlla mi amut kumba xam ne dinoon benn car dañ ko yanu ba fii lañ ko goree yàlla wallaahi laasim dinañ ne cas garab gi yanu ko fii lañ ko tegee ci biir waañ wi booba ñu ngi doon toggee fële fa lañ daggatee garab dañ koo yanu te booba gëm naa ne liñ àndaloon ak di ko yëkkati man na maa wàcc yàlla nekkul loo xam ne dootu woon ñun ndax ñun booba jamono yàlla seere na ne maanaam garab bi bi ñu ko yëkkati gars yi bi ñëwee taxaw ma yëngal garab gars yi dañ ne attanuñ ko man leen nañ leen essayé booba maam lamb mi ngi ci biir jotaay bi mënoon a jóg wallaahi laasim garab bi biñ ko yenoo fii lañ ko xare yàlla memut kumpa xam na ko kon mbir mi nekk na loo xam si maanaam ñun bu ñu ci nekk am na lu ñuy yëg loo xam si gëm na ñun am na ku ñuy dimbalee kon loolu ñu jàpp ne maanaam nekk na mbir moo xam si ni ki ñuy liggéeyal ñun xam nañ ko bu baax a baax donte sax maanaam jamono ma waaye xam nañ maanaam lim ñuy defal moo tax ñu xam ne kii ñu nekk nii waaja la waaw Cheikh Mamadou Lamine mooy waaja kon daal yéen daal xam nga ne lii fii ngeen ñëw nii ñëw ngeen fi mat a ñëw kon dañ leen di ñaanal yàlla rek yéen ñi nga xam si yéen ñuy ñëw fii di ñu topp suñu borom defal leen tawfeex may leen jàmm ak wér yokk leen ci kattanu Cheikh Mouhamadul Amine dama bëgg nga wax jëwriñ Moustapha yàlla na yokk jëwriñ sëñ Moustapha Diagne yàlla na yokk jëwriñ si Moustapha maa ngi lay kalaame ak Cheikh Mouhamadul Amine bu fekkee am naa ci moom ab cër di nga yokk yaa ngi ñu ngàndal maa ngi koy dagaan ci Cheikh Mouhamadul Amine te tamit damay wax ne taalibi Cheikh Mouhamadul Amine lépp loo xam si boo ngi koy dagaan ci Cheikh Mouhamadul Amine gisu ko na xoolaat boppam waaw wax naa la ci biir wax ji ne la yàlla da ngay yokk yaa ngi ñi nga àndal barke Cheikh Mouhamadou Lamine maa ngi koy dagaan Cheikh Mouhamadou Lamine bu fekkee am naa ci ab ci dara ci Cheikh Mouhamadou Lamine yàlla na ngeen yokk yéen a ñi nga àndal liggéey bi ci barke Cheikh Mouhamadou Lamine te loolu dina am ndax bis bi képp ku ñëw ren nga dem déwén xoolaat sa bopp di nga gis ci bopp loo xam si yëgoo ko woon man mii wax ak yow nii li ma am fii laa ko amee am na loo xam si kenn mënu ko wax sa télé waaye bu ñu wéetee dinaa la ci mosal leneen ak leneen nga denc nga xam ne li ma lay wax nii làmbatuuma kii Cheikh Mouhamadou Lamine lay looyee leeram gi mu njëkk a am Cheikh Mouhamadou Lamine la ko jox ak ñeneen ak ñeneen ci biir jotaay bi ñoo xam si tey jàpp na ne Cheikh Mouhamadou Lamine bu doon gan la goo xam si day voyagé bu ñëwee fii lay dal te ci baas bi laa ko dogoo billahi wallahi la asim li may wax bu fekkente ne du dëgg yàlla bu ma fanaan dëgg la yàlla may na ma ay bant yu jigéen moom rek la ma yàlla mayoon fii laa toog sëñ Sidi borom xaas ronu baas bi ne lu fi waay ñaan yàlla nangu ko sëñ Baara ngi ci biir baas bi fi ma toog laa toog ne bu dee dëgg
yal naa am sama doom ji bu juddoo yal na nekk góor. bi mu juddoo mu nekk góor. ma tudde ko Cheikh Amadou Lamine. man sama leer. jour bi nga xam si sama soxna mi ngi mucc. si jour ñetti fan la ma fekk ñu woo ma téléphone mu nekk comme tey ñu ne ngontum Seera Faal mi. waaw mu nekk ngontum Seera Faal mi. 2 heures du matin ñu woo ma ne ma sa soxna daa nekk si aw mat kii moom la àndal mu ñu yóbbu ko hôpital ci guddi gi. bi ma ko yóbbu dama ko fa bàyyi ma ñëw tëdd digaale ak si Mouhamadou ma déy ko loo xam ne nit fekkewu ko amul doom si guddi gi te man gëm naa ne day matu ñu dem ba 2 heures mi ngi ma fekk ci xidma gi ma ñàkk tooy xib woo ma ne ma sa soxna day matu man leen dégg naa leen ñu waar ma ne ma sa soxna day matu man leen dégg naa leen am na lu ma jaayante ak moom ci sama biir am na lu ma jaayante ak moom ci biir màkkaan mais di néeg bi mu ñu ma dem ba si yàgg ñu woo ma ne ma am na doom ma leen waa baax na bi ñu demee ba nga xam si toll nañ ci maanaam bis bi nga xam ne ci lañ ko war a tuddal man leen tur bi kenn moo ko du Cheikh Mouhamadou Lamine ki nga xam si ni mook sama wasila ñoo bokk ndey ak baay moo ñëw déy ma ne ma maam Balla ma ne ko Mbàkke mu ne ma tudd naa ko man sama wàlla jox naa ko Cheikh Abdoul Khadim wala Cheikh Mouhamadou Amine ma ne ko Cheikh Mouhamadou Amine moom tur bi aboneel ci chaîne bi di Kourel Vision ngir nga abonné ci yomb na da ngay bës fii ñu bind abonné dem ci cloche de notification bi nga dem tout ngir bépp vidéo bu ñu mën a dugalati agsi ci sa téléphone jaa ngeen jëf